jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production mbokk yi mbégte la ak contentement tey ñu teew fii Pikine ginnaaw démb la 4 mai tey di lundi la 5 mai ñu teew fii Pikine war a waxtaan ak njool mi le Bellingham wala njool mi indien bi mu doon jàkkaarloog Modou Anta Gaye démb yàlla may ko ndam lu sedd guy ñuy félicité Modou Anta di ko encouragé waat bu baax a baax di ko masawu aussi tamit waaye di félicité Prince njool mi di ko encouragé waat bu baax a baax a baax parce que yaakaar naa ne démb wàccaay bi metti na le 23 février la woon amut le 4 avril la woon amut muy maintenir bala 4 mai mu mën a andi état de forme adversaire am mën a andi état de forme ñoom ñaar ñëpp ñu def ñàbb kon yaakaar naa ne démb làmb jànq la woon parce que dañ noon grand contre petit la woon waaye mujjee na nekk làmb jànq parce que bi ñu summeekoo ñoom ñaar ñëpp kenn ñëwee ta teg sa xaalis fenn loolu mooy làmb ju équilibré yàlla dogal ñu bëree ci biir bëre bi yaakaar naa ne baat ak tontu la Prince jàpp Modou Anta daan ko waaye aussi tamit ci biir xeex bi touché na ko moom Prince waaye tamit moom it xëy na laal benn R4 xaw ma nag R4 bi lu ci sikk ñuy félicité waat Alaaji Makan Mbeng bu baax a baax a baax a baax njool ma nuyu la bàyyi la nga nuyoo mbokk internet ñu jublu ci liggéey bi. waaw Modou Anta maa lay fay bu baax di la nuyu bu baax di nuyu sa caméraman di nuyu tamit staff Gaston Production bi yëpp waaw di la nuyu waat bu baax yow tamit di la jox sa waa ci waaye. ci loo ne. waaw maa ngi nii rek sant yàlla waaw. démb ñibbisi bi nan la demee. waaw ñibbisi bi mooy lool neex na de. billaahi neex na ba foo ko natt moom weesu na ko. mais ñoom ñoo ko moom daal. waaw ñoom ñoo ko fa am sama supporter yi ak sama soppee am di jàmm yëpp. billaahi victoire yi jël naa lépp delloowaat leen ko. waaw ndax gis naa nu ngeen sonné combat bañ ko jàppee ba tey. xanaa nelawoo démb. non nelaw naa ama instant bi moom mooy loolu moom. pour nga nelaw normal mais noonu la demee daal. waaw noonu la demee ñu ne gars yi ñoo far. bu jaree ñu toog si mbedd bi ba fajar sax dañ koy def ndax tamit instant yi mooy loolu bisu mbégte la. ok Prince ci wàccaay bi parce que jàpp combat 23 février amul c'est la première fois mu dal la ci carrière nga yaakaar ne da ngay bëre la 4 avril te malentendu am parce que régularisé wu ñu woon combat bi mujjewul am te lépp nit ñi dañu ñëw assister ci kër gi ñu jàppaat ko la 4 mai coow li bëri booy Prince yi génn du ñu bëree nangam moment boobu loo doon dund ak loo doon yëg. waaw Modou Anta métti woon na torop combat bañ ko jàppee di ko fomm ak yooyu billaahi métti woon na torop mais ñu ànd ak sunu gëm-gëm rek waaw mu métti woon tamit gars yi torop ndax namoon nañ sama combat boobu ba tey bëréew ma waaw wax dëgg yàlla affaire yi métti woon na torop mais sant nañ yàlla daal ba tey jii loolu noonu yëpp jeex na ndax tey jii sunu borom lu mu dogal ak loo gën si jàmm amaana bis yooyu noonu buñ ko bëree woon tamit mën na demee neneen mais xëy na sunu borom daa am lu ñu si doon fànkal mais sant nañ si yàlla daal. dama la jël si woon saal bi ci wàccaayu le 23 février nga tuur xéewal mu bëri ay polémique gars yi ne dafa tàppeet gars yi ne dafa ragal gars yi ne dafa tiit retour yi nga jot ak lan moo nekkoon sa xalaat. waaw émission boobu noonu bañ ko defee nekkoon na loo xam ne tuuti na nit ñi torop ku nekk ak tamit waaw sa argument kii ne dafa ragal kii ne dafa tàppet warul jooy ak yooyu noonu lu new gars yi wax nañ ko ndax maa ngi doon lire commentaire yi mais tamit tey jii boo gisee lu waral loolu noonu yëpp waaw nga ne xale bu ndaw dëkk topp sa ginnaaw gars yi nga jaral leen lu ne moo tax man heure bu ma leen xalaatee rek sama xol day tooy ba nii bu ma toogoon wax ni sama booy même chose lay defaat mais man amul benn adversaire laa la wax war naa mën a bëre ak moom di toog di la calculer waaw ba ma dalee bëre ba tey musuma toog di xalaat adversaire waaw ndax damaa gëm chaque jour kii nii bu arbitre wàccee loxoom rek lu ma ko bëgg a def dama ko koy def mais sant nañ yàlla daal sant nañ yàlla bu baax. ok ban planification nga teg combat ñu jàpp ko ñaari yoon mu yàqu ba nga maintenir sa état de forme wala nga tripler ko. waaw moo daan comme lu ma lay wax rek xëy na tamit loolu noonu sunu borom daa am lu mu si doon fànkal ndax tey combat yi bañ koy jàpp di ko ajaat ak yooyu. man tey jii gisuma lu dul bëre boobu ndax maa ngi jéem a fexe nu ma génnee si contrat ba gaaw amaat làmb parce que xale laa damaa war a bëre di bërewaat yaa ngi dégg sama coach su côté tamit toog ak man xamal ma ne kat lii nii kat comme demee na nii mënul ñaax da ngay continuer waat say entraînement ma continuer waat samay entraînement ñu jàppaat ko le 4 avril ñu waajaat ko le 4 avril antuwul ba tey Codé même chose la may wax pour damay naan sax man Codé mi xanaa yërëmu ma daal
ndax yaa ngi dégg may waaj boobu ba tey ak làmb nu mu méttee jàppale bi demeewul noonu nga mel ne yow da ngaa kontaan si combat bi lu ñu ko fomm pour ma mën a entraîner waat mais xëy na tamit lii la ma bëggaloon ba bu ma simee ko ñëpp tamit xam ne changement am na. ok dama gis ay vidéo yu fuité sa dernier réglage muy refait musculaire yow ak Jacob ak Codé ak ñeneen mais moment boobu da ngay dem ba sonn ba yor maanaam comme ñu baal ma ci kàddu gi njaabu gens man quoi mu leer na kii mënatul quoi mais doo bàyyi saa bu ne la acca da ngay dem motivation boobu lan moo ko def. waaw métti na torop ndax ñun dañoo nekk ay xale tamit teel nañ topp mbër daal bëgg ay affaire entraînement ak yooyu noonu yaa ngi dégg moo tax tamit lu mu métti ndax boo xoolee loolu 20 minutes damay def benn 5 noppalee ko 1 minute defaat benn 5 te loo xam ne yow da ngay def mouvement rek daw Jacob songaat la yaa ngi dégg ànd ak contact bu métti waaw moo tax tamit Jacob jàppale nañu bu baax a baax ndax tamit tey jii bam ñu mayee loolu noonu may ñu ay contact Codé defal ñu ay exercice si saa si ba après bañ toogee Jacob wax ne Modou Anta man doole bu may dégager alu ne si moom nekkul si moom comme tey jii foo ko jàpp si boppam làmb ji war na mën a jeex Codé tamit gëmloo ma loolu Jacob ñëw répété waat ko contact waaw ñoom Jacob 2 ñoom tukkal ñoom Mbaye bu ndaw gaa yëpp ñëw jàpp si waaw combat bi daal boo yëpp a ma taxaw sama mbokku mbëru Pikine yëpp a ma taxaw yëpp a ma taxaw. ok am na solo avant lamb ji gars yi ne boo xeexee Modou Anta dina la gaañ comprendre nga presse mosoo dem ardo presse mosoo jël coup maanaam polémique bi bari shooting yi génn aussi tamit ñu ne njool mi nag da doon yor waa yem na moment boobu aussi. waaw comme tey jii Modou Anta moom lu mu tàmbaloon gars yi la rek di bëre yenn adversaires yi di dox seen kaw wala di leen. bandi la nag yooyu noonu. bandi la nañ ko kay nangul mais man xam naa ne Modou Anta lu ne si man newul si moom. billaay walaay maa ko gën a ne bandi fuuf te man sama bandi bu ma koy wanee bu ma duggee si biir géew gi jàkkaaroog yow. waaw tey jii yow combat bi yow mbër bi maanaam lu ngi si namoon wala naan musul dem ara musul lii boo jéemee imposé loolu lu raw loolu nga fiy fekk te tey jii moo ko fekk si loolu ndax moo daan da dëgg la may nañ chance bañ bëreek moom de mais nekkul grand frère boo xam ne mun nañ jëlee si moom exemple waaw ndax respecté wul doomu aadama waay respecté wul doomu aadama ba pare làmb la am na yu bëri yoo xam ne yu mu si def moo daan da bu fekkee mu ngi may dégg dina xam lu may wax làmb am na yoo xam ne jaru ko ak lépp looy mun di def ko si mbër bi rek da nga bañ ko def si benn supporter am loolu lu may wax daal loolu laa am lu may wax affaire def ma métti waaw tey jii làmb la rek na yem sa diggante yaag sa adversaire mais du caaginu presse day ànd ak benn diw nga bu ko lor ak yooyu noonu ndax si ay làmb anyway parce que réaction la ñu jàll ci leneen bi nga jàppante lan nga yëg bañ jàppante maak moom bañ korante dóorante ay coups mu ngi may dóor mais xam naa ne mu ngi may dóor mais dóor yooyu dérangé wu ma si dara mais man xam naa ne sama coup heure bu ko dalee day am problème sama coup heure bu ko dalee day am problème ndax dégage doole yu ñuy dégagé maa moom bokkul. ok mais gars yi ne deret ji lu ko waral booy bi loxo yi tooke la parce que boo gisee moo ëpp lum dóor yaa gën a néew lum dóor te moom moo gën a naaj lan la. waaw moo tax nag bu xeexoon la waa làmb yëpp di daraat seen gémmin lu ñaaw laa xay def ndax moo daan da tey jii man maa ngi woon si biir xelam moom lu mu ñëwoon pour def laa gën a xam ba pare tëjal ko imposé ko tamit man lu ma bëgg. yaa ngi dégg parce que dafa nekk loo xam ne dañ ko liggéey nekk ay xale ndaw ma ànd ak sunu waa écrit boobu ba tey booy di ma jàppale guddeeg bëccëg ba pare jël lépp jox ma ko kon mënu ma def tamit lu dul teg ba xam ne indi leen ndam li waaw di wax moo daan da combat bi ñu si jàpp dafa bëri torop waaw ñu si bëri dafa bëri torop ndax man moo daan da déggoo lu ma la ndax tey jii man Prince lu ma am gëm-gëm sama course Codé moo ma bu gëm-gëm tey jii boo jaaxaare woon benn bombardier sax dalay naan kii xolal yanu ko ba si kaw dóor ko suuf yow bu boobaa looy def lu dul doo ko yanu dalay motiver yow boo yene andi entraînement yaa ngi dégg tey jii boo sonnul moom du sonn kon kooku noonu amuñu course bu ko gën sunu course zo tamit amuñu course bu ko gën combat bi daal boobu ba tey gars yi taxaw nañ ma si waaw taxaw nañ ma si daal jàppale ma bu baax a baax. ok avec la manière bi am ci jël bi yaa ngi ko doon xaar wala. waaw comme lu ma lay wax rek toujours damay jiital sama gëm-gëm waaw toujours damay jiital sama gëm-gëm ndax tey jii moo daan da ba may bëre ak moom sama xalaatu bopp
xalaat naa ñaari kele yoo xam ne bu ma defee bii jàll damay def bii te day réussir. noonu laa mu ñëwoon pour bëreek moom te yàlla dimbali na ma si ba ma njëkkee tànn action rek réussir na. ngay ñëw di xale war a bëre combat déclenchement muy grand combat yàlla suñu borom dogal ñu tombeek ñu wàcce heure bi muy ay jafe-jafe wala soit ñu xëcc heure bi loolu amul dara lu mu la empêché démb. waaw heure bu ñu wàññi moom si làmb tamit duñ def lu dul tamit ànd si. waaw parce que tamit tey jii bu ñu bëggee sensibiliser waat làmb defaraat jeunesse beeg yooyu ñu gis ne kat si làmb la yenn incident yu bëri di am bu ñu defee heure bi tamit mu leer nañ nga xam ne ñëpp dañuy xam fu ñuy jaar bu ñuy ñibbi dañ ciy ànd ak ñoom rek. waaw mais sant nañ yàlla daal ba gars yi ñu doon ñëwal ñëpp ñëwal nañ ñeneen tamit dooleeku nañ si. amaana tamit moyen yi moo demeewul noonu ba nga xam ne am nañ ku ñu mën a assurer bologu tige ba nii amoo ko la mën a jëndal bologu tige. waaw te tamit loolu tamit xam nga rek nekk na loo xam ne daal tax na suñu yenn supporters yu bëri rawatina booy ndaw yi duñ mën a dugg stade. ok am na solo bi nga commencé dugg ci loxo Gaston Production gars yi nee nan waaw booy bi da ngeen koy wutal yoon booy bi fu nooy ngeen koy jaarale ñu dem ba jox la Modou Anta ñu ne dañ la sacrifier nan nga déggee loolu. waaw loolu lañ doon wax début bi naan Gaston Production daf koy tëwal ak daf koy liiwal. ñu joxaan Modou Anta ñoom ñëpp tamit ne mu ngi nii dañ koy suruxal. waaw mais daal Gaston Production da leen wax ne tamit kontaan naa si ñoom bu baax a baax. waaw ndax tamit sunu ànd liggéey bi tamit maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax. waaw ñoom ay jàmbaar lañ ay ndaanaan lañ. waaw tey jii comme lu may wax chaque jour rek maa ngi fi pour làmb maa ngi promoteur yëpp mais tamit maanaam ñoom ñoo ma dund lu rafet te du ma nangu tamit ñu gën leen gore. waaw tey jii même bu ñu bëggoon sama combat tey. buñ bëggee sama combat tey yaa ngi dégg bu ñu waxaaleeg sama staff ba jiboo dañuy ànd liggéey. waaw parce que man mooy làmb mooy loolu làmb laa fi nekkal. waaw te xale bu ndaw laa comme lu may wax rek. ok Prince léegi foo jëm. non fu ma jëm moo daan mooy loolu yéen xam ngeen làmb xam ngeen luy daw si làmb ji. coow li bëri na de. ah xam naa làmb milieu yi taxaw na grand frère yi taxaw na coow li bëri na. léegi yow loo wax. làmb milieu yi comme ni ko. waaw ragal nag bul ma fi nekk di ma kii yel de. man moom mooy loolu moom man moom yoruma ñuy dem milieu ay indien laa yor ay indien. indien lu ñu def. indien du tooñ. du tooñ ku ko tooñ moom di nga jot jikkoom. waaw ñun xamuñu milieu demuñu milieu. waaw tey jii ñun dañuy làmb ñun ay mbër lañ def suñu bopp. dañuy entraîner teel a tëdd. waaw lépp lu ñu làmb digal ñu def ko. teewul tamit ay xale lañ. si ay banlieusards lañ duñu ay ragal duñu ay yaafus. waaw mais tamit tey jii ñun dañoo jug pour nekk ay mbër ay champion. waaw ndax ñun ay doomu Pikine lañ. loo nekk champion gis ngañ fi Mouhamed Ndao Tyson kon tey jii dañuy roy si ñooñu ñoom Eumeu Sène wax dëgg yàlla ñoom Jules Baldé keneen ak keneen ñoom Mansour Diop. yaa ngi dégg ñun daal ay sportif lañ ndax ñun ñëpp ñooy ànd man tukkal Mbaye bu ndaw Jacob booy moo Mod ba ñun ñëpp mafia bi buñ jugee entraînement ñooy toogaat ba heure tëddi ku si nekk tëddi ñun daal làmb la ñuy dund. dama fi waxoon nag sa booy gën maa sonal ma ne Ada Fass mooy patron booy ci supporter Diop de mooy deuxième gars yi ne ma da nga soxor Prince mooy patron nangam mais gars yi démb nee nan Diop de mooy sa patron de. loolu bi ma ko déggee metti na ma trop. ñoom ñëpp a daanu arène nationale man maay borom arène nationale maa ko moom. ñëpp dañ faa tëdd. laaj leen wala yoo xam nga ñoom ñëpp dañ leen daan ñii dañ leen duma bañ sonn ñu daw ñu daan bi nag moom arène nationale quoi. ñii dégg naa ko ci dañ leen duma bañ sonn ñii ñu amuñu doole amuñu njëriñ. yaa ngi dégg affaire yi nag du ay wax ay jëf la. waaw fi amul doole. ah ñoom ñi fi bëre noonu. déggoo lu ma la tey waaw yow Diop de du ma wax si moom Modou Anta. parce que nee na démb du mën a la du ma yu métti ci arène bi. lu may wax si moom ëpp mbooloo fuuf. moom ëpp mbooloo mais man maay bëre maay daan amateur yi man lañ àndal. maay bëre maay daan. yaa ngi dégg noonu la demee daal. kelemele de dégg naa tamit. mooy kan. xam nga kuy fecc kelemele. gitara ba ca kiis. kooku ay xaw ma ko. Mor Kankang. Mor Kankang mooy. moo dëkk Bawal la wax ci ma. waaw. moo daan Diop de. waaw. Mor Kankang lu ma wax si moom. mbër la champion la. mais maa ko mën fuuf.
na ma neex. déggoo lu ma la wax ñu ngi may limal nii yëpp laala bu ñu woon léegi nii arène nationale ñu dem fa. billaahi ñoom ñëpp maa leen mën. ñoom ñëpp ñu andi seen ngëm nga andi. yàlla xam na ne léegi nii bu ñu demoon maa leen mën. bu ñu demalee nga daan moo. déggoo lu ma la wax xanaa ñoom ñoo la gën a xam kuy prince. ñoom ñoo la ko gën a xam. ñoo la gën a xam kuy prince dañ ma njëkk a bëre rek mais maa leen mën. dañ ma njëkk a bëre rek mais maa leen mën fuuf. déggoo lu ma la wax man dañ ma jox la de guerre boo buggee dégg-dëgg nga naan ma ay booy ndaw yi. am na benn booy. kenn bëggul bëreel. ban booy moo des temps. gouverneur bi. mooy kan. le gouverneur de temps. kala. Jal Diop Sangomar. Ada Fass. Ada Fass di war a bëre Liss Ndiago. waaw léegi loolu la ci sama yoon. waaw yow ñoom ñaar war a bëre Ada Fass a ngi si contrat. ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. waaw mais mooy loolu la. mooy loolu ba ci. mooy loolu la ñun ay njaago lañ de. waaw mais ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ ñu ngi leen ñaan ñu nekk combat bu neex. waaw Jal Diop. waaw comme ni ko gars yi waxee rek. waaw ñun ay banlieusards lañ de. mbër bu ne si banlieue génn fa gàcce ngaalaama. ndax gis nga yow banlieue bi lu fiy daw façon champion bu ne am na fi. waaw xëy na tamit ay champion lañ dañ leen koy nangul. mais buñ nekkoon si banlieue bi fii nii. bëri na mbër yi ngay tudd fii doo leen dégg de. billaahi ndax pour ñu génn fii nii fii boo mbabatul dëgg nekkoo jàmbaar kenn du la topp. te man fu ne laa mbabati. njaago or bi nag. njaago or ban. dëkk jàmm gën war a bëre waaw lamb laa fi nekkal ku ñëw damay bëre ak yow. déggoo lu ma la xanaa. ku ñëw damay bëre ak yow. Siteu sax damay bëre ak moom. yal min sama grand la sama lépp la. mais lamb boole woon dañuy bëre. abu papi dañ koy waxtaanee rek mu jeex. ndax Siteu du ma xañ tamit sama teraanga. dina bëre waaw yow man ne fi pour lamb di nuyu waa Januar bu baax ñoom Alaaji Sarr bu Siteu ñoom Seeku Caare. léegi nag géméer yeeg indien yi mënuñoo daj. géméer yi. ko ni jaay tons bàyyi ma waaye géméer yi. ko ëpp victoire moo ëpp la défaite nga ëpp ko victoire. yow ñaata victoire nga am 8 victoire. waaw. Talfa 6 victoire. 2 défaite. waaw yow benn défaite. waaw. waaw maa ngi moom dañoo bokk. ah damay laaj. maa ngi moom bokkuñu. Talfa waaw yow Talfa lan la fi def ba may bëre ak moom. lamb moo demee nii rek Talfa am fi 4 combats gars yi def ko ndaanaanu bërekat. ah non ndaanaan la nag. ban ndaanaan. gars yi gën ko ne ndaanaan. ni ma la xamee laa ko xam. waaw yow déggoo lu ma la gis nga Pokola mbaam mi nu mu ko def te mbaam mi 2 semaines la lamb. ah waaw mais tamit yéen it laal na leen soq. laal nañu mais tamit def nañ ko lu ñaaw de mais daal lamb laa fi nekkal. Talfa bu bëggee bëre na jël ñoom tukkal ñii ñoom Jacob 2 ñoom Mbaye bu ndaw bu fekkee palmarès rek la ñuy xool. waaw ñooñu sax ñoo ko gën a rafet palmarès. ok teel ñu ko rek bala ngaa sant gërëm sàng tudd nga fi ay Lac de Guiers rek yooyu de ay ca tons kaay am ni sàng tudd nga fi ay Lac de Guiers de. moo daan waaye moom fii sa bala nga fa moom bari na ay caat daaw dafa la nga fa ngay tudd ay Lac de Guiers. déggoo lu ma la wax moo daan da ci li nga ne waaw. maa fi pour làmb comme lu ma la wax rek Lac de Guiers nekk na mbër boo xam ne champion la ndaanaan la waaw te gars yi tamit mooy loolu bëgguñu jël avance am dañ koy tegeeg yooyu waaw buñ ma ko joxee ma jël rek bu ma mayee sens billaahi ma jël ko Lac de Guiers maa lay ñaan nga may ma sens bu baax. mais géej waaye amul ñoo fa mën a bëre ñu dul Lac de Guiers rakki Lac de Guiers mënoo bëre ñoom. mooy kan. ñoom caat daaw dafa ñoom fii sa bal. déggoo lu ma la wax ñoom Jackson waaw. ku ma làmb booleel la may bëree mais ñooñu noonu nga wax dafa mel ni ñoom ñëpp am nañ combat. waaw Lac de Guiers amul combat bu bëggee balaa fin saison bi na ko gars yi tracé. ah am na beneen patron bu fi nekk de ci xale yi la bokk de muy ñaabu ndaw dof la de. ñaabu ndaw. waaw. ñaabu ndaw dégg professionnel. ñaabu ndaw déggoo lu ma la wax. génn di entraîné ji am doole xew. mbër professionnel ñun ñi ay professionnel ay pro wër ñu. moo daan da déggoo lu ma la wax ñooñu noonu ñëpp avant maa dugg arène lañ leen doon woo pour ñu tegal ñu ñuy bëre ñuy bañ. ñoom xam nañ lu may wax bu baax arène bi ma ñëw fekk leen fi tamit prouvé baatare leen. kon ñoom tey jii déggoo lu ma la wax boo leen yóbbuloon sama avance duñ ko jël. ñoolee dañoo bokk ragalul. xale yi bëgg nañ ko mais moom ñu koy wër noonu sax man la ñuy supporter. déggoo lu ma la wax xanaa. indien yee ngi fépp. indien yee ngi fépp ba si diaspora bi.
déggoo la ma la wax maa ngi moom buñ doon bëree wala mooy bëree beneen mbër bu dëkk foofu noonu ñuy jóge foofu di ma supporter si mooy ëpp. ok. ayca bala ngaa sant gërëm joxal ma suma grand. sama nijaay Thiat. daam yaago ngi ñëw na. naka moom. waaye nuyul fii may wax sànq ay talfa nga may ay bul ko fi tudd bàyyi leen ñuy wax émission ngeen ñuy dagg maa lay ziar. waaw ñu delloo ziar bu wér moo daan xam nga di leen ziar di ziar diaspora bi di féliciter suñu champion bi xam nga di encourager staff bi yëpp xam nga di leen féliciter xam nga di leen ñaanal yàlla saxal seen ànd bi ñuy ànd mu sax dàkk. ci lu ngeen nekk. waaw ci li ñu nekkoon démb ak barki démb rek lu neex yàlla. waaw léegi booy bi fu mu jëm waxal. booy bi comme maa ngi fi wax ba léegi ngay arabtu waxal. non arabtu ma la de. waxal da nga fa indi loo xam ne nii xel nanguwu ko te nopp du ko dégg. xel nangu na ko tons. ma ne la li nga fi indi léegi nii xel nanguwu ko yaa may dégg soo bëggee jël job 2 bu ko def patron au prince loolu wax bu yàqu la. waaw wax bu yàqu la. démb loo gis ci stade bi. loo gis ci stade bi. waaw. loo gis. li ñëpp gis na moom ñëpp gis yi. waaw. Diop de ëpp leen mbooloo. affaire bi du mbooloo. lan la affaire bi du mbooloo de. affaire bi fulaay biir géew la. boo indee mbooloo. te bëre woo daan amul njariñ. est-ce que bu baax. bu baax. Pikine nag dëkk la. fii gox yi ñu fiy sos yëpp na ay dëkk la gox yëpp lu ñu dëkk Pikine mooy dëkk. koy tagg sa bopp nag doo juum. non dégg yow Pikine mooy Sénégal. est-ce que bu baax booyee noonu yëpp bu la neexee wala benn takkusaan. lu waaye nangoo teg ma teg ko. Diop de. Mor Kankang. Mor Kankang. Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw. Ada Fass. Ada Fass Liis. la de guerre. waaw bàyyi la de guerre Liis Talfa. Talfa bu ko si boole. mais man daal lamb daal neex. non Talfa bu ko si boole. Talfa. lu tax nga bëgg ko cee génne. non da ca bokkul. Talfa da ca bokkul. benn ngem nga daan leen arène nationale. benn takkusaan benn takkusaan. ok. benn takkusaan xam problème lan la man li may wax du ma ko raay yaa ngi dégg bu baax si kaw dañoo am problème mu lourd yaa ngi dégg bu baax si kaw dafa rafle ay poids lourd la dëgër na may booy bi sens. may ko sens quoi. waaw leneen lu waaye wax lu bokkut ak loolu rek wax bu yàqu la. kontaan naa ci yow wóol ñi lay jàppale ci combat bi parce que tamit dégg naa moom lépp booy yee koy def nga santaale gërëm presse. waaw moo doon ànd comme lu may wax rek. waaw di santaat ñëpp di gërëm ñëpp ku lim rek juum mais maa ngi sant sama booy bu baax a baax gis naa taxawaay bi di sant tamit sama doomu nday tukkal ak mbaaya combat bi lépp tamit wax dëgg yàlla seetaanuñ ma benn yoon def nañ si lépp di nuyu tamit sama mag bi taxaw Dame Ndiago di nuyu sama nijaay Thiat di nuyu tamit Dev iPhone Modou ànd sa doomu nday Dev iPhone waaw di nuyu tamit Papa Diop borom benn tali waaw borom benn tali bilaay sonn na si combat bi bu baax a baax waaw di nuyu tamit ñëpp waaw au passage di jaale waale tamit sunu président écurie bi di ko jaale. dëgg la ñooñu deret leen yëngal Pape Sarr daf ma yéene mu yàgg ma yéene waaw ndax tey jii man boo gisee luy topp sama ginnaaw yëpp yéene la ñuy demee ak man ak bëgg billaahi gars yi waaw yow du ma xam sax lan laa leen war a wax ndax tey jii yéene nañ ma lu ne si làmb waaw mais lépp dañuy sant yàlla daal. waaw di wax ne tamit kontaan nañ si ñëpp maa ngi nuyu Albert Diène l'international di nuyu sama boy yu nekk si U20 yi Paoletta ak Tabera maa leen di nuyu bu baax a baax di leen wax yàlla nañ jël compétition bi am si ay club di nuyu tamit waa Mbour waa Saly di nuyu waa Amo 6 di nuyu waa Jàppo Sam di nuyu tamit waa Daaru Xudoos di nuyu waa Daaru Salaam bu baax a baax di nuyu tamit sunu waa koñ bi yëpp di nuyu sama sëriñ maam Cheikh Anda Mbacke borom Daaru Salaam di nuyu tamit sëñ Xaadim Fall di nuyu tamit sëñ Ousseynou Fall bu baax a baax di waxaat autorité ak bonne volonté yi nañ ci gën a jàpp parce que ñun ay xale ndaw lañ waa di sant Cheikh Mbacke Thiam bu AS Pikine Cheikh Mbacke Thiam sonn na si torop di sant tamit ñoom Saliou Michael ñoom maam Cheikh iPhone billaay di sant gaa yëpp di gërëm ñëpp di nuyu tamit mafia indien bu baax a baax di leen wax awma seen fay daal di leen nuyu tamit rawatina ñoom Abou Seva Lambalok parce que xam nga rek gën nañ ma yokku jom ak yenn gars yi nga xam ne tamit analyser woon nañ ci combat beeg yëpp wax dëgg yàlla ñun daal làmb lañ bëgg làmb la ñuy topp waaw di kontaanaat sama supporter yëpp di nuyu tamit booy na si kaso bi
maa leen nuyu ñu baax a baax ku si mel ni ñoom Ndës ñoom Amiru ñoom Matar Thiam ñoom Babacar ñoom Talafal kullum rek Dioum ñoom Thierno Seydou billaay maa ngi nuyu booy na si kaso bi yëpp waa di nuyu tamit waa Grand bu baax a baax maa ngi nuyu waa Grand di nuyu tamit waa Parcelles waaw di nuyu waa Parcelles bu baax a baax di nuyu sama mbokk njaago yi mankaañ yi di nuyu séeréer yi képp koo xam ne sonn na si lamb ji rek maa lay nuyu bu baax di nuyu tamit sama ñoom grand ñoom Sidi Diallo ñoom Sidi Diallo laxal njaago Ntema Njako laxal njaago yow katimu prince non jippani ma njako rek déggul njaago jippani ma njako waaw yaa fi nekk da laay laaxee yéen ñëpp maa leen boot man maay premier sët si kër gi ñoom ñëpp maa leen boot ndeysaan booy nii prince mais xoolal yàlla na la yàlla fay sa xol li ma lay wax nii man dama ko gëm dama doon liggéey de dagg na ma móoni mais da yaa ma ko jaral demuma liggéey man maa ngi sale yoo xamul loolu kër gu mag prince la de guerre day jël avance bi parce que moom dafa soxla comprendre na dafa amee bor mu war a fay non déglul rek day jël la de guerre jël na sa avance yàgg na xaw ma ku ko jox avance bi nag mais yow da nga toog ci télé bi ne dans 2 ans dama jël roi des arènes Sénégal yëpp di ree nan booy bi xam na boppam 2 ans nga la wax de làmb garaaw dañ dem ba si kanam tuuti la dëggee da nga koy jàpp fël ko moo loo da lay moo bëgg bëreeg yow da lay jël day bëreeg yow